xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu war a dàqal. bi nga xamee ni itam sëriñ bi radiyallahu anhu jógee na fii taalibe ko daa yokk daa jëlal lépp mu jëbal ko Cheikh Amadou Moustapha baag nañ ci wax nañu sax ci biir kër sëriñ bi sax daa solay dal maanaam kon xarbaax yi mu am ak daraja yi ko yàlla jox yëpp ak taalibe la ko sànki woon maanaam taxul mukk mu am lenn lu mu yëg ci boppam lenn lu mu yëg ci boppam kon mel na ni loolu mënees na koo jëkki ci xarbaax yi Cheikh Mamadou Lamine xanaa nag ñëw rek ci wàccaay magalu Mbàkke Kajoor incha allah xataay waxtu bi koy jërëjëf sëñ bi loolu am na solo ci fàttali yéen ñu ànd ak seen YouTube bi nga xam ne moo nekk atub xam-xam kon sëñ bi du nañoo fas yéene dugal ci li nga xam ne moo di wàccaay wu dëgg Mbàkke Kajoor ak lu waral ñu naan Cheikh Mouhamadou Lamine Bara borom Mbàkke Kajoor di ko dàkkantale ci Mbàkke Kajoor yi ba suñu borom dogal màggalam ñu ko dëkk fa amale lu gën indi ñu ay leeral tuuti. waaw sëñ Mame Thierno demaan mbégte lool ci laaj boobu ci am mbégte lool Mbàkke Kajoor nag dafa am lu jiitu màggalu Mbàkke Kajoor gi door a ñëw kon loolu faaw ñuy def ci ak tamit. waaw mën dañaa ku bëgg lu leer moom wala ku bëgg dugg ci kër faaw nga jaate bu waaw kay la jiitu nag mooy Cheikh Mamadou Amine junjoon nañ ne nekkoon na sëriñ bi joxoon na ko ndigal mu demoon Sànnoosi ba mu fa nekkee nag yàlla dogal ab diir téewul foofa wax nañ ne daan fa bind kaamil yu bari sax ba àgg ci wax nañu ñaari kaamil ak juróom bind na ko te it wax nañ ne soxna soosu nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénkoon itam muy soxna Xari Gay di soxnaam su njëkk wax nañ ne laata ñu koy jox sëriñ bi da ko woo bu ñëw doon ko bindal ab kaamil Cheikh Amadou Amine ne ko noo ko bëggee nga xool foofu xar baax dafay duggaat ne ko noo ko bëggee waaye sëñ bi xaw ko kii tuuti rek ne ko bu ko def noonu ngay def nag maanaam bind ko ci benn bis rek indil ma déedéet boo ne ko boo waagee bind ko ci anam gi nga xam ne ak daal la rek nga indi ko xam ne bu ci am genn yàkkante daal bëggoon mën na ko woon tay rek waaw ndax li bokk nañ sax bu ñu indi li sabab demu Mbàkke Kajoor foofu ci bu ñu nekkee Sànnoosi wax nañu daa am ñoo xam ne daan ñëw ci sëñ bi xam nga loolu di xew ci kër kilifa yi rek dañaan ñëw ci sëñ bi di ko wax ne ko moom de aw fasam la yor rek maanaam fu mu xëy gont fa ca des maanaam day wër daal sëñ bi it bëggoon naa am lu gën a leer xam wax jooju lu weer la wala xam na ko ci zahir xam na ko ci baatin xam ko ci zahir waaye faaw nag loolu xew ci bi nga xamee ne dégg na loolu ñu di ko wax ci sama dara mi ci la ko wool ba mu ñëw mu ne ko bindal ma ab kaamil sama kaamil boobu ci fukki fan ak juróom la ko bind xoolal kaamil nit ku ko mën a bind ci fukki fan ak juróom xam nga ku ko mën a bind ci benn bis fukki fan ak juróom moom bu la ko waxee xaw naa sax ëpp ci wax te kaamil moom daanaka loo gaaw am bind moom xam nga ne sax moom mëneesu ko bind ci maanaam gën ngaa gàtt ñaari weer wala am at bu dee kaamil bu set bu wér la bëgg kon loolu tawfeex la yoo xam ne it suñu borom subhanahu wa taala defal na ko ba looloo sabab nag sëriñ bi jox ko ndigal mu dem Mbàkke Kajoor kon loolu mooy indi demu Mbàkke Kajoor bi muy dem Mbàkke Kajoor itam ndigal la ci am maanaam Cheikh Mamadou Lamine lépp lu mu def rek da ca am ndigal loolu day méngoo li Seexul Xadim di wax ne bu leen def lenn lu may da ngeen ci am ndigal laa taf'alu shay'an bi ghayri idni fal idnu shartun fi qabuli shay'in te foofu it da nga koy jàngatee Cheikh Mamadou Amine am gu mu am kilifa moo ko yóbbu foofu moo ko yóbbu Mbàkke Kajoor te sëñ Tuubaa day wax ne fa kullu man adima shaykhan murshida fa shaykhahu saytaanu haythu qasada ñàkk kilifa moom yàlla ñu suñu borom musal bi muy dem Mbàkke Kajoor nag wax nañ ne bi mu agsee kër sëñ Amar Fall la wàcc wax nañ ne ba mu ko wàccee itam def na fa lu mat juróom-benn weer yooyu mu fa def nag wax nañ ne ci la daal di sànce këram gi nekk ci biir Mbàkke Kajoor nga xam ne foofu la nekk
ndeysaan di def lam daan def rek ci dëkk bu ma sanc maam tekkiwul ne rek Mbàkke Kajoor la Cheikh Mamadou Amin sanc fa la nekkoon déedéet dëkk yu bari sancoon na ko te sax loolu way yi nga xam ne Sëriñ Modou Mamoun ñang way na ko feeñ na ci ndax maa ngi koy wax ne sakana fi Mbàkke Kajoor Tuuba wa tey sirul asir lahu xusurun wa duyóor nga xam ne ma ngi cay wax ne Cheikh Mamadou Amin bokk na ci dëkk yi mu sanc mooy Mbàkke Kajoor ak tey sirul asir ak dëkk yu bari yoo xam ne sanc na ko te loolu lépp bu mu ci sanc leen dong ngay jubluwaay bi mooy yar tarbiya jàng ak jàngale ak jaamu borom wéetal ndax ku ne xam ne nit ñu baax ñi ñoom bokk na ci bu ñuy wax féex li tax ñu féex muy dañuy dem ci barab boo xam ne barab bu wéet la man kenn du fa nekk muy nekk fa di jaamu seen borom subhanahu wa taala mooy bero bi maanaam sëñ Tuubaa ci ponki tasawuf da nga ciy gis muy junj lu mel noonu ginnaaw boo xamee ne wax na ne sumtun wujuun tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun an tuyuqin bil isharat uzla googu mooy bero googu daa bokk ci lii tax nit yàlla mën a feex kon bi mu nekkee foofu ci Mbàkke Kajoor nag te lay wéy nag des fa di jàng ak di jàngale ak di yar donga yi yaru lislaam di leen tarbiya waaye it muy wéy nag di def li mu daan def lépp muy di xettali nit ñi ci xéwal kooku nga xam ne suñu Boroom subhaanahu wa taala defal na ko fa la nekk nag wax nañ ne nekk na fa lu mat at yu néew ci la làqoo nga gis ne foofu nuroo na fi ak sëñ bi ndax sëriñ bi dañoo wax ne jabootu sëriñ Mor Anta Sali moom képp moo fi gane jamono Mbàkke Bawol moom képp moo fi gane Mbàkke Bawol te it Cheikh Mamadou Amin ci njabootu sëriñ bi moom képp moo fi gane jamono Touba nga gis ne sëriñ bi jaareem la làqoo waaye ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi Mbàkke Kajoor la léppam tàmbalee Mbàkke Kajoor fa la lépp tàmbalee maanaam ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñe woon sëriñ bi wax ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat sa donga yi bu leen yar rek ci njàngum kese nga leen yar ci tarbiya ak yitte ju kawe moo tax muy wax ne man arada ma aradna fal yashar bi shayrina képp koo xam ne bëgg na li ñu bëgg na dox jëm ci li ñu jëm muy tàmbali woote sëriñ bi nga gis ne kon Cheikh Mamadou Amin am na tawfeex ci nekk Mbàkke Kajoor ba yàlla dogal mu wuy ji boromam bi mu wuy jee boromam itam wax nañ ne sëriñ Modou Baara ñu koy wax sëriñ Modou Hafiz moo doon xalifaam bu njëkk ci atum 1936 ndax 1936 ci la Cheikh Mamadou Amin wujjee boromam bim yàlla dogalee mu wujji boromam ci atum 1936 Cheikh Mamadou sëriñ Modou Baara ñu koy wax sëriñ Modou Hafiz ci la toog ci xalaat gi nag tàmbali màggalu Mbàkke Kajoor kon loolu mooy indi sababu màggalu Mbàkke Kajoor waaye nag mi ngi ko daan màggalee nag ci bis bi nga xam ne ci la Cheikh Mamadou Amin wuy jee boromam ci la koy màggal di ko màggal ba yàlla dogal mu jógee fi sëriñ Abdoul Aziz Baara itam wuute ko ci xilaafa gi moom it di ko màggal ba jógee fi sëriñ Sidil Mokhtar di ñetteelu xalifa Cheikh Mamadou Amin wax nañ ne moom itamit ci la koy màggal ba ci sëriñ Saliou bi mu ko woowee di ko xamal ne ko nag bisub naqar du bisub mbégte kon na ngeen ko soppi def ko muy bis bi nga xam ne moom la ganee jamono kon lii mooy indi sababu màggalu Mbàkke Kajoor màggal gi itam sëñ Modou Hafiz ñu ngi ko daan defee fa li ñuy wax Taysiir daana ko màggalee ba ni yàlla dogalee mu
mu ñëw ba màggal gi ñëw Mbàkke Kajoor kon loolu mooy indi màggalu Mbàkke Kajoor di ñaan nag wàccaay wi nga xam ne ñu ngi ci te muy le 1er décembre di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yóbbuñ ci ak jàmm ba li nga xam ne moom lañ ci yéene lépp ñu defe ko ci ni ko Cheikh Amadou Amine bëgge te am ci itam ngërëmal Cheikh Amadou Amine kon jërëjëf sëñ bi kàddu yi am na solo lool ci fàttali yéen nga ànd ak seen YouTube bi nga xam ne moo di Ëttub Xam-Xam ñu ñëwoon fii seet si Serigne Cheikh Mbacke di waxtaan ak moom ci jaar-jaar Cheikh Mouhamadou Lamine Bara borom Mbacke Kajoor ñu tudd ko waajtaayu li nga xam ne moo di màggalu Mbacke Kajoor bi nga xam ne le 1er décembre leen koy amal fee ca Mbacke Kajoor kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a wax di la gërëm wax dëgg yàlla kàddu yi am na solo lool te leer na ñi ñi nga xam ne jëleñ wuñ ci woon ab xam suñu borom dina dool kàttanal ba saa su ndigaloo rek dañ ci amee am xam bu baax a baax a baax waaw kon sëñ bi dañoo bëgg a indilu ak leeral tuuti ci li nga xam ne moo di Ngiss Bamba maanaam dañuy faral di wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall foofu lay jébbaloo ci Cheikhul Khadim nga bëgg tamit nga indil ñu fi ab leeral foofu. waaw xam nga maanaam wax gi ñu wax ne Mbàkke Kajoor barab la boo xam ne fa la lépp tàmbalee tàmbali ga fa lépp tàmbalee nag teewul mu doon barab boo xam ne barab bu am jeexital la barab bu am jeexital la ci lépp jeexital googu nag ña ko fa def mooy ñu baax ñu fa nekkoon ndax bokk nañ sax mënoon nañoo indi leeral Mbàkke Kajoor ak sancam te mooy suñ Mor Anta Sali bi mu ko sancee itam parce que Mbàkke Kajoor université la woon ku ne jaar na borom xam-xam yëpp jaar nañ foofu ci Mbàkke Kajoor wax nañ ne nag jaar googu ñu fa jaar nag jeexital faw mun faa ñàkk ndax fu nit ku baax jaar waxoon nañ ko faw muy am tasir ci barab yoo xam ne barab yu ñu war a warmal la barab yu ñu war a fonk la barab yu ñu war a siyaare la itam waaye barab yu ñu war di dem la ngir suñuy rëcc mën a sippeeku kon mel na ni foofu ñuy wax Ngiss Bamba ak mboolem barab yi ci nekk yi fa nekk ci néegu Cheikh Mouhamadou Amine boobu barab yooyu yëpp barab yu yoo xam ne war nañ ko fonk bu baax a baax ngir jeexital yooyu nga xam ne moo fa am kon mel na ni loolu lañu ci mën a leeral incha allah. waaw sëñ bi foofu tamit bëgg nañ fa amal ab leeral tuuti ndax Ngiss Bamba boo fa demee boo jàllee noonu ci ginnaaw damay faral may màggalu Mbàkke bi jàll maag ab laxan ñi dinoo dem ba yegg fa ñu fekk fa li nga xam ne moo di ak génn guy gu mag mu am lëm ci biir may faral di gis nit ñi di ci dugg ci biir lëm mi di fa tubb suuf di génn ma doon dégg ñu naan nag guy googu noonu sëñ bi bu masaana liggéey ba guddi maanaam bu masaana liggéey rek foofu la daan dal lu jee waxtu julli foofu la sëñ bi daan nekk daal ma bëggoon nga indil ñu ak leeral ci guy googu ndax wax dëgg yàlla booba ak léegi nag muguma kenn koo xam ne am naa ak laaj ci moom pour mu indil ma ci ay leeral ma bëggoon bu dee xam nga ci ay leeral nga leeral ñu ci. waaw xam nga li ñu wax rek maanaam li ci am loo xam ne it xëy na du nekk loo xam ne it des na ko mën a leeral lool xëy na day am loo xam ne day nekk loo xam ne deesu ko mën a leeral lool waaye liñ ci war a xam rek mooy Mbàkke Kajoor moom fépp foo xam ne nit ñi ñoo ngi fay wuti ngir am fa lu baax rek waaw maam yow dem fa même loolu bu fa nekkut it yaakaar ja nga xam ne moom nga am yaakaar jooju moom suñu borom subhanahu wa taala du ko kii mukk te loolu buñ ko waxee itam mën naa doon lu wér ndax day mel ni kaddu gi nga xam ne moo nekk guy mbind te Cheikhul Khadim daan fa bind te Cheikhul Khadim ku ne xam ne foo xam ne mas na faa toog daan fa jaamu boromam wala mu fay bind di way xasida yi ci tagg borom ci tagg borom subhanahu wa taala ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barab yooyu faw muy wéy di des di am barke moo tax sëriñ moom ay kiimtaanam bokk na ci li gën a yéeme ci moom mooy fu mu mën a jaar rek
foofu moom faw nit ñi daw siyaare ji moo xam bu jaaree ci kadd la moo xam mu jaar ci ngigis moo xam mu jaar ci gufi moo xam mu jaar ci garab goo xam ne sax xëy na maanaam garab la nii rek maa faw loolu daal barke da cay wàcc ba tax nit ñi di ko siyaare. kon jërëjëf sëñ bi kàddu yi leer na léegi fàttali rek yéen daan ak seen YouTube bi nga xam ne moo di atub xam-xam kon sëñ bi dañoo bëggoon rek nga xam ne looy tàggatoo ak li nga xam ne moo di waajtaay màggalu Mbàkke Kajoor gi daal ci ngi nga xam ne moom la ñu dëgmal ak mboole mi nga xam ne ñi ngi nekk ci yow nan nga leen di ñaax ñu ànd ak yow ci màggal bi. waa sëñ Maam Thierno ginnaaw bi ñu amee mbégte lool ci laaj boobu màggal moom li ñu wax léegi rek barab boo fa dee dem la ca war a jiitu mooy nga yóbbaale fa ay teggin ak yar bu mat sëkk ak xam la la fa yóbbu muy barkeelu boo xamee la la fa yóbbu rek kenn du la fa ëppale te barab boo xam ne sax Cheikh Mouhamadoul Amine wax na ne képp ku fa ñëw te fekkoo fa lenn ci moom fekkoo fa njabootam fekkoo fa setam fekkoo fa kenn lu bokk ci Cheikh Mouhamadoul Amine boo fa gasee ba mu xóot nga ñaan fa sa soxla nga suul te suñu borom subhanahu wa taala day faj aajo yooyu kon barab boobu barab bu ñu war a warmal te liñ doon wax itam suuf moom saa bu fa ay nit yu baax nekkee fa jaamu seen borom subhanahu wa taala faaw mu am jeexital gi mooy suuf soosee faaw muy puukarewu ci yeneen moroomu suuf yi ndax xëy na dana am màggal gi ñu màggal Mbàkke Kajoor jeexital yi fa am yëpp moo waral ñu ko fay def nga xam ne am na yeneen barab yoo xam ne defuñu ko fa kon képp koo xam ne man koy ñëw liy ñaan rek mu amuk dal rawatina itam borom wata yi nga xam ne ñooy yàpp di yóbbu nit ñi ak képp koo xam ne war waaye woo mën a yor rek nga amuk dal te xam ni nit ki moom li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak anni min arrahman tey mi ngi bàyyi ko ci yàlla wala ajalatu min ashaytan waaye yàkkamti nag ci saytaan la bàyyi ko kon booy dem ci barab te yàgg da nga fa àgg boo doon ndox wala nga yaram sax da nga fa àgg kon jërul di am benn yàkkati ba leen di ci xew te ñaanuñu ko suñu borom subhanahu wa taala ñaanuñu ko itam Cheikh Mouhamadoul Amine di ñaan bu ci ne yaam it yàlla na fanq ba da am kenn ñi nga xamee ne Cheikh Mouhamadoul Amine daana fanq balay nit doomu aadama yi kon ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba buñ fa àggee itam ñu defe ko kenn ñi nga xamee ne noonu la ko sëriñ bi bëgge ba lépp loo xam ne yéene nañ ko faa def itam mu doon it bëgg-bëgg sëriñ bi radiyallahu anhu Cheikh Mouhamadoul Amine ndax képp koo xam ne ñëw na fa da nga xam ne maam lenn amu fi lu may jaamu suñu borom ndax bis boo xam ne boo xëyee da nga gis ñuy wàcce ay amil alquran di jàng ay xasida di tudd yàlla kon barab boobu ëpp naa wute wala ëpp na di ko jàppee yeneen barab kon loolu lañu amoon ci loo xam ne dañu ko dénk suñu mbokk yi di ñaan nag yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq mën àgg ci ak jàmm te lépp itam mu doon aw yiw boo xam ne kenn ku ci nekk dañ ci gis sa bopp ba doo réccu la nga ko doon demee incha allahu taala. waaw jërëjëf sëñ bi fàttali bi yéen ak seen YouTube bi nga xam ne moo di atub xam-xam kon sëñ bi wax dëgg yàlla ñu ci yàlla defal ak dégg ak topp ci daraja Cheikh Mouhamadoul Amine Bara ci waajaayu Mbàkke Kajoor bi kon sëñ bi dañuy tàllal loxo rek nga defal ñaan ñëw ko benn incha allah. aras wóor na Sëriñ Bara yooye malaayika seenub lim juróom ñett lañ yu bokk taaw aras wóor na Sëriñ Bara